boppu, head, head, my head, sama boppu. Forehead, forehead, j, hef, hef, eyelashes, eyelashes, ears, ears, noppu, noppu, nose, nose, bakkan, bakkan, lips, lips, tuñ, tuñ, mouth, mouth, gémmiñ, gémmiñ, smile, smile, siñal, siñal, neck, neck, doq, doq, fingers, fingers, baaraam, baaraam, cheeks, cheeks, lex, lex. Ndax bëgg nga café? Do you like coffee? Do you like coffee? Waaw, bëgg naa. Yes, I do. Yes, I do. Can you help me? Can you help me? Ndax mën nga ma dimbale? Ndax mën nga ma dimbale? Sure. What do you need? Sure. What do you need? Waaw, lan nga soxla? Waaw, lan nga soxla? Do you have time? Do you have time? Ndax am nga jot? Ndax am nga jot? Yes, I do. Yes, I do. Waaw, am naa jot. Waaw, am naa jot. What time is it? What time is it? Ban waxtu moo jot? Ban waxtu moo jot? It's 5:30. It's 5:30 p.m. 5:30 moo jot. 5:30. Where is the bathroom? Where is the bathroom? Fan la douche bi nekk? Fan la douche bi nekk? It's over there. It's over there. Fee la nekk. Fee la nekk. Maa ngi tudd Fatou Boy. My name is Fatou Boy. My name is Fatou Boy. I am 26 years old. I am 26 years old. Maa ngi am 26 ans. Maa ngi am 26 ans. My favorite color is blue. My favorite color is blue. Couleur bi ma gën a neex moo ngi nekk bleu. Couleur bi ma gën a neex moo ngi nekk bleu. I love to eat rice and fish. I love to eat rice and fish. Dama bëgg di lekk ceeb ak jën. Ceebu jën. My favorite animal is a dog. My favorite animal is a dog. Rab bu ma gën a neex moo ngi nekk xaj. Rab bu ma gën a neex moo ngi nekk xaj. When I grow up, I want to be a teacher. When I grow up, I want to be a teacher. Bu ma màggee dama bëgg a doon jàngalekat. Bu ma màggee dama bëgg a doon jàngalekat. Lépp lu may def bés bu nekk. My daily routine. My daily routine. In the morning, I wake up at 7 a.m. In the mornings, I wake up at 7 a.m. Suba bi dama yeewu 7 heures. Suba bi dama yeewu 7 heures. I brush my teeth. I brush my teeth. Damay brush sama bëñ. Damay brush samay bëñ. I take a shower. I take a shower. Damay sangu. Damay sangu. And then I eat breakfast. And then I eat
breakfast. Ak lekk ndekki. Ak lekk ndekki. My favorite breakfast is bread with beans. My favorite breakfast is bread with beans. Ndekke bu ma gën a bëgg mooy mburu ak ñebbe. Ndekke bu ma gën a bëgg mooy mburu ak ñebbe. I eat bread with beans every day. I eat bread with beans every day. Bés bu nekk damay lekk mburu ak ñebbe. Bés bu nekk damay lekk mburu ak ñebbe. What is your favorite breakfast? What is your favorite breakfast? Lan mooy ndekki bu la gën a neex? Lan mooy ndekki bu la gën a neex?